moom la ñuy waxtaanal ba tey gannaaw li nga xam ne si ni moom lañ doon wax léegi yow yàgg na ñuy def émission xamal nga ma bu baax a baax ni itam ku xam président Diomaye nga ndax lii nga xam ne si ni actuellement moo xew ba ñu jàpp ñenn ñi jàpp naan dafa trahir rek ñoom seen ndax yow maanaam jikko boo xamoon ci moom la avant parce que gis naa moom plusieurs fois photo yow ak ki nga xam si ni moo di président Diomaye c'est-à-dire démb ba muy metti yéen ñaar nekkoon ngeen te itam ñëpp ñu bare dañoo jàpp ne réalité pouvoir moom moo changé président Diomaye ndax dafa dem falu daal di changé jikko lan nga nu mën a leeral la ci loolu changé wul benn jikko mais bu fekkente ne dangaa xas ba nekk njiitu réew di nga nekk beneen nit bu bokkut ak ba ñu xamoon nit ki mënul nekk président de la république nga bëgg ko def moroom maanaam xale yi ci mbedd mi ñëpp kenn ku ci nekk bëgg a jàppee président Diomaye ma ñu xamoon démb muy dem njagañaaw ca tool di bayeeg ñëw fii di wax ñu la de du woon kawoon ba mu faloo gud président Diomaye la waaye bi mu faloo nag yàllaa def ci moom sirru ak barke boo xam ne ku dul président yàlla du ko def ci yow ngay xam lu kenn dul xam di yëg lu kenn dul yëg loolu nguur daggit la bu yàlla daggee ci nguuram jox ko doomu aadama muy lu tuuti rek lu mu ci def léegi nag yow boo bëggee toog naan kawoon démb nag daa soppeeku fekk ne yow yaa xamul mais ya munul nekk kawoon démb xamee wuñ ko ci wax loo xam ne nii lu mu wax da koy def président de la république nii la def jub kocc la def lu mu gëm lay wax kenn du ko manipuler kenn du ko weñ loxoom naan ko defal lii ak liñ bëgg ngay def kenn du ñëw itam di ko jéem a nax ci yenn yi xamul loolu dafa direct nekk nit ku simple nag koo xam ne mën naa toog di kaf di ree di wax waaye bu dara desul jël ay décision ak dëggu da ngay xam ne nag ah kii macha allah moom nekkul koo xam ne fëkk yóbbaale na ko ñaare du ku ñuy teg pression wala maanaam ku ñuy xoqatal nii daal ñi ci yenn yi muy reculer di am lu mu ciy ragal amut lu muy ragal parce que président Diomaye daanaa gis benn réunion am ay nit wax fa dara mu daan ne non loolu du am lii mooy am wala ñu ne lii de diwoo ko wax mu ne déer bu ko diw waxee nag nii laa ko gisee lii moo gën a baax nañ def lii waaye diw de moo wax lii nañ ko def non non ku amoon ful la ci lu ñu teg bu ko waree teggi da koy teggi ni lii du fi amee wala nañ ko doxalee nii ñaareel ba nag ay xeeti woor ak wurul kenn ndax waxagu fi kenn dara ku ne yaa ngi yor sa poste di ko sàmm di fayeeku sa weer ba pare naan dañoo war xanaa yéen da ngeen bëgg tey toog ci kawam lu ngeen bëgg rek mu def ko te yoree réew mi nekkatul président parti mais président de la république état bi yëpp moom mooy seen chef waa léegi kooku nga bëgg a toog ne man lu ma xalaat ak lu ma bëgg ak ci parti yi yooyu da koy doxal te moom démissionné nañu parti bi nekkatul ci benn parti kon foofu dara amu fi wuru fi kenn waxu fi kenn dara defu kenn lu la naqari te pourtant moom liñ koy teg waxuñ ko de booy xool moom mooy koo xam ne dañ koo topp ba mu sës ci miir bi yow kan nga gis ci gouvernement bi ministre bu génn di défendre président de la république man gisuguma ko benn ministre bu toog ne damay défendre président Diomaye gisuma ko ñëpp dañoo toog di seetaan waaw benn PCA wala DCA bu génn taxaw tey di défendre président man gisuma ko dangaa toog rek téye sa bopp gisuma kenn kuy wax ci ay mbiram te mu jiite réew mi loolu nag laa ni sëñ bi loolu néew parce que nag mooy suñu président de la république buñ ko tuutalee suñu bopp lañ tuutal te du dëgg du yoon ñuy tuutal suñu président ak lu mën a xew moo xam discours am la moo xam ay waxam la moo xam ba jëfi démb moom la ñu teg ko di wane naan waaw xoola ba mu nekkagul président moo waaw d'accord ba mu nekkagul président moo nekkoon kii di campagne di kaf di ree di wax ak nit ñi mais bu nekkee président da nga koy jox cër bi njiitu réew du ku ñuy tuutal du ku ñuy wayafal yàlla daf ko teral màggal ko am fu mu ko teg kon foofu nit ñi dañ ko faa war a teg waaye waxu kasaw waxu parti nag bu ñu ko bëggee indi ak ay nit ñu jóg di sos su boobaa nag ñu ne leen arrêté moom mooy njiitu réew mi te moom la réew mi far te bu ëllëgee moom la ñuy laaj li ñu dénkoon looloo tax ma ne la kenn xameewu ko ci wax lu ñaaw du ko wax du ko def kenn xamu ko ci jëf ju ñaaw kenn xamu ko ci waxu baatu ginnaaw wax ak yow lii ba pare nga wan ko ginnaaw mu ne nañ doxal lii jikko yu baax yu tedd yu sell yii lañ xamal président de la république moo waral yàlla jiital ko muy koo xamante amul benn sikk lu ko waay waxal da nga ko koo sotal mais gisuñu sikkam kon fi mu toll moom dañ ko war a jàppale boo ko jàppalewul gaal gi boo ko bënnee ñun ñëppay diig ci ndox mi nag kon dañ ko jàppale ba 2029 am jaara macha allah kon ñu jàppale ko ba 2008 mais man li ma si jaaxal rek
mooy le fait que même président Bassirou Diomaye moom yàgg naa xeex ay affaire de transhumance déjà depuis le début ba ñuy wax naa allié la ñuy soxla ñoom dañoo waxoon ñooñu taxul ñu intégré li nga xamante ne moo di carrément le parti Pastef donc transhumé wuñ mais tey jii la coalition Diomaye ak yëngu-yëngu yi ni ñu amee dañoo gis des vagues d'intégration yi si am te xaaj bi yëpp ñi opposition bi bokkoon si ancien régime bi la est-ce que loolu aussi bokkul si li tax xale jeunesse bi laay wax ne ko li nga fi waxoon jëfewoo ko waaw xam nga tey bu fekkente ne Pastef la Diomaye président Diomaye ñu ne coalition Diomaye ku ne xam na ne ñu ànd ak moom ba ni mu faloo coalition ba nekk ba mu yàgg ñu naan tas naa tasuñu ko dañ ko war a xoolaat ndax parce que am na ñu bëgg a dugg parce que mënoo yoree coalition wala parti ba pare kenn du ci dugg parti kay day ubbee ko ku bëgg a dugg dugg ku say loxo say taq nag bu la neexee ne quoi soxlawu ma la mais parti ak coalition dañ koy ubbi ku bëgg a adhéré wu nga ñëw dugg ci biir sinon soo ko deful saa yoo xëyee am nga ñooy perte da ngay dem ba dootoo di sa benn nit kan moo yoree pouvoir ni soxlawu ma benn nit soo yoree nguur parce que bu la yàlla xasee fal sa doole nag day am fu muy toll day wàññeeku maanaam nit ñi dañuy wàññeeku mais yow yaay def luy tax nit ña nekk fa nga gérer ko mais boo ko doxalut nit ñi dañuy wàññeeku ndax dañ naan liñ la doon mënaloon defal nañ la ko mooy fal la kon léegi dañuy seeti yeneen i parti ba fi nekk kon su boobaa pertement lay doon ci yow te Pastef moom ma nga fa mu nekk Diomaye am na droit mu créer coalition am na droit créer parti am na droit wut ay niti boppam gouvernement bi nitu Diomaye koo gis président de la république muy Bassirou Diomaye Diakhar Faye li ëpp ci gouvernement bi xool ko rek ay mbokkam ak i nitam xam nga gisoo leen ci Pastef la wala ay jàmbur ak ñoo xam ne ay cadre la ñu ànd ak ñoom di liggéey mais xanaa nag ku falu say mbokk wala mën a falu ku falu fal say mbokk mais si ñi la doon jàppale ñi nga àndal te pourtant boo xoolee yeneen direction yeeg DG yeeg PCA yi fu ñu bokk li ëpp ñu ngi ci Pastef mais moom président de la république moom Diomaye ana ay mbokkam ak ay xaritam ak ñi mu doon àndal doon xeex ñi occupé ay poste mais imam ñii duñu ay mbokkam parce que ñii la àndaloon dem ba muy xeex parce que waa Pastef ak Diomaye benn lañu bu ma waxee mbokk mooy tey jëlal Pastef baa nga jël tey li ëpp ci lenn ci gouvernement ba nii tey koo wax rek danaan la man Pastef laa Sonko laa Pastef laa Sonko laa mais jëmmi Diomaye laa am nay mbokk spécial ñoo xam ne nii moom lañ mooy seen nit dañ naan man kii man Diomaye mooy sama mbokk dëgg la ñee la àndaloon démb waaye ñee discours yaa ngi koy dégg ñun Sonko la Sonko rek lañ xam la ñuy wax Pastef Sonko Pastef ñun xamuñu keneen loolu koy dafa jeex mais kon ana président de la république ay mbokkam ak ay xaritam ay àndandoom ay am di jàmmam ku ne am nga nag say homme de confiance ñooñu doo ko gis fii lépp gars yi aki moo nañ ko kon moom am na droit tey mu toog xoolaat lii moo tax ma ne daal man ba léegi maa ngi xaar remaniement raxas gouvernement bi ba mu set wecci tànn ay nit ñu compétence ku ñu jox la ñu liggéey war loo xam ne nii bu ñu demee 2029 mu am deuxième mandat. ok mais ñu bëri tamit dañuy wax que ni lii mu nekk di def lii nekk di xew yépp Diomaye dafa nekk di préparer élection 2029 élection locale aussi maanaam présidentielle 2029 ak itam élection locale te itam contrat bi leen la woon moom mu falu 2024 ba 2029 wàcc jox Ousmane Sonko mu toog xam nga loolu moom xamuñ ci dara ñun dégg lañ ci am naa ñu ma dégg sax ñu ne woon dañ ne woon 1 an et demi 2 ans waa léegi ban réew moo nangu loolu nga falu 2 ans rek organiser ay élection démissionné loolu ban réew ko am ak ñun ban xaalis lañ koy defee ak loolu fooyee réew mi la di léegi nag ay dañoo waxante woon 2029 mi ngi ñëw buñ ci àggee moom président de la République mu ne moom dafa bëgg a présenté wu te ñii bëgg a présenté ku ci nekk présenté wu ñu dem ci làmb ji ku man sa morom duma loolu rek moo fi nekk waaye doo présenté wu doo leen mel ku bëggul dara président du caaxaan boo ko xasee nekk moom leneen la bu yàggee 2029 dama ne ku bëgg a bokk war a bokk mën nga bokk ku man sa morom duma noonu laa ko gisee c'est ça l'essentiel il a tout dit mais problème bi mooy tey jii Pastef fépp li ñuy carte mooy Ousmane Sonko participer si 2029 mais là la justice nekkagul en sa faveur est-ce que loolu aussi joxul raison waa Pastef yi pour ñu teg pression le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu taxaw si côté Ousmane Sonko mi nga xamante ne moom Bassirou Diomaye toog na biir palais première interview ne mbëbëtam mooy 2029 Ousmane Sonko nekk candidat waaw xam nga man lépp lu nekk ci justice bi duma ca sori ñoo koy àtte te yaakaar naa ni élection yi justice bi jaar yoon moo waral tey ñoom ñu jël dëkk bi
bi ñuy génn gis nga ni ñuy génnee bi ñu génnee jël dëkk bi gis nga ne élection yi dernière minute dañ ko naroon reporter pousse ko naan ay Karim Wade bokk seeg ñeneen ak ñeneen mais justice bi ñoo teg seen tànk daan ne ni date bi ñu ko jàpp ci la teewul mu am kon loolu justice la kon justice boobu fi nekkoon nag doon doxal ba 19 candidats yi jàll 111 bi jàllaale ci mu jàll justice boobu moo fi nekk ba léegi justice boobu itam comme ne candidat nga comme ne doo bokk it ñu xam ne yoon la état de droit dëkk nag justice ba bu taxawee réew ma normal mais buñ ko soofalee baa ñu ciy wax ñàkk fayda ba justice ba nërmeelu réew mu dootu am réew justice moo ko yoree mooy tax dëkk bi di dox mooy tax ñu nekk ci jàmm mooy tax ñu am sécurité réew mu amul justice rek amatul sécurité dooree te yata fa nekk ak i jaasi moo tax nag ñun suñu justice bi ñu nekk dañ leen naw te vraiment taxaw am nañ taxawaay nag ci élection yi de buñ nooyoon rek affaire bi leneen mën na fee xew mais dañoo taxaw dëggal seen bopp ne élection yi day am jàpp seen date te booba Macky ngi waajal pour pousse ko ñu dem ci élection yi ñu ne 19 candidats yi ñooy jàpp président Diomaye yàlla ne ko yaay jël dëkk mu jël ko looloo tax nag ñu war a dem 2019 loolu amaana ñu ngi ci xam nga am na loo xam ne ñoom duñ koy wax ci bitti duñ communiquer lu bëri mais ñu war a bokk ak loolu buñ ci àggee bu waree bokk incha allah amul benn problème Bassirou Diomaye Diakhar Faye bu nee day bokk itam laa mujj gën a neex rek ñëpp bokk rek alors ñu terminer ak benn question déguerpissement yi jamono bi bëri na lool te itam gis nañu ñenn ci ay ndaw yu bëri ñoo xam si ni dañoo far ak Ousmane Sonko te ñoom ñoo nekkoon ci nga xam ni moo di place yi gis nañu déguerpir nañu ñu bëri daanaka am ñu sax fu ñu jàpp wala am ñu sax lañ doon def maanaam fuñ ko continuer comme ni nga ko waxee sànq ñenn ñi tasaaroo nañ et tout mais terewul bëri na si ñoo xam si ni tey nangu ñu génn yëkkati benn kàddu loolu yëpp muy wane cofeel bi nga xam ne si ni jeunesse bi am na ko ci Ousmane Sonko est-ce que tamit loolu Diomaye waru ci gën a bàyyi xel kam kii kat jeunesse bi ñoom ñoo ko bëggal seen bopp donc tey bu amee benn conflit bu am seen diggante mun na ko jural ay jafe-jafe. déguerpi bi lu métti la. ndax man maa ngi dëkkee nii deux voies yi suñu besale li tàmbalee fii ci VDN bi ba ngay dem Liberté 6 gis nga niñ ko def d'accord naa place yi ñu jël occupé mbedd mi mën na fay jógee mais ñi nga xam ne dañuy togg seen kër ñëw teg foofu di jaay café jaay añ ba reer ak yooyu mën nañ leen bàyyi ndax bu ñu paree dañuy jël seen bagage yi delluwaat fi ñu nekkoon place publique la place publique nit ñi fokk ñuy naan café naan ataaya waxtaan kafree boo leen ko xañee nit ñi ñëwuñ ci place publique toog noonu di xoole buñ fa toogee moom ba kat ndox moo naan sax doo ko am léegi nag dëkk bi étranger yi dañ fay nekk jël mbedd yi yëpp fuy mbedd ñu ñëw jël def ko place bu yàggee nga def ko magasin war nañ ko raxas seetal ko waaye ñu teg ko ci yoon Liberté 6 ak Colobane ak Dior ak yëpp gars yi ñu préparé leen ay marché ak ay espace yu ñu war a mën a jaayee mais mbedd moom wax dëgg yàlla du fu ñuy jaar war nañoo mën a fexe ba mbedd yi ñu bàyyi ko waaye d'accord ma ci comme ni ma la ko waxee nii kuy jaay lekk nga xam ne day jaay duggaat këram teg fa ay bagage am nga ñëw yenu bagage yi yëpp dem dafa métti ba foo ko natt passé na ko li tàmbalee ni deux voies yi ba ngay dem Liberté 6 vraiment li fa nekk ci ay nit ñuy daan seen doole dëkk ca koñ ba nga xam ne dañuy togg bëccëg ñu ñëw jaayañ baa ñu togg ñu guddee ñu jaay reer yóbbu seen bagage dañ leen a war a bàyyi mais waruñ leen a bundu xataal ci yenn coono yi raxas dëkk bi nag baax na seetal mbedd yi étranger yi ak ñi nga xam ne noonu la ñuy doxale loolu moo wax dëgg yàlla dañoo war a xoolaat suñu def mais est-ce que ñoom marchand ambulant yi amuñu si pas de responsabilité c'est-à-dire bu fekkee neexu leen au lieu ñu communiquer soit def ay ndaje wala wax ni lii kat suñu leen tegaloon ay plan d'action moo leen gënal mais ñoom ba depuis lors gisuñu benn yoon ñu réagir comme si affaire bi def ça les arrange moom la ñëpp wax fi mu ne waxi ambulant yooyu ngay wax ñoo fal ñi de boo jëlee mécaniciens yi menuisier métallique bois ambulant yi commerçant yi jakartaman yi ñii seeni carte yëpp Pastef lañ ko wateel kon bu ñu wëlbatikoo di leen teg natt goo xam ne Macky tegu leen ko woon damay ragal ñu ñàkk leen te ñu bari koo ci gis moom danaa la découragé na muy ci biir Sénégal gépp nag ndax boo xoolee Sénégal gépp la mais Dakar da cee raw boo demee Liberté 6 nga dem Colobane nga dem Tëngéej Kër Massar nga dem ci leen ak fee muy Dior wax dëgg yàlla am raxas bi metti na te nit ñi amuñu lu dul daan li nga yor nga teg ko daan ci doole yóbbu ci kër ga dëkk bi moo métti te nit ñi teguñu lu mën a tax nit ñi jàpp ci kon bu ñuy jaay nit ki bu fekkee dimbale woo benn 100 000 francs financé ko ci mu jënd ci dara la mu am da nga koy bàyyee waaye ñëw tegaloo nit ki dara ba pare te li mu yore ko si ñëw nga di ko ramas di ko jël gàcca la te ëllëgi si biir moom kartam te élection yaa ngi ñëw soritu